affaire dafa toll ci gatsa pour lépp leeraat koo xam ne bëggoo ko woon toogal à côté ñi mi ànd ak politique di ay moromam ku leen ji bëgg na ko billaahi waxul dëgg parce que booy bi ñëw na ànd ak ñoom dëgg lim dëgg gis ay milliards faalewu leen lijjantiwoon ne jeunesse bi moo ma ñor dëkk bi ma ñor Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi lu mu ci mënoon am amul mu bàyyi Macky mu dem. Naby Vision. mais pacte bi mu signé loolu la yonent bi suñu woon Hudaybiya kon bu nee tey politique yonent bi la roy dëgg la yonent bi Màkk lu juddoo génnewuñ ko fa bi mu ñëwaatee nu mu def moomul Màkk Ousmane Sonko fu mu juddoo du Sénégal jël ñu ko dugal ci kaso bi Macky Sall bi mu ko li mu bëgg lu wax ñu signé pacte bi mu génne ñëwaat nu mu def nekkul premier ministre ñu bëgg a rey nit ñi naan non signé ne lii signé dafa am loo xam ne loolu tubaab naan il faut reculer pour sauter meilleur déwén la da ngay arrière defaraat ñëwaat pour nga mën a am li nga bëgg mais du ak ragalam du ak bonam du ak jaay réewam bu ko doon jaay na boppam bu yàgg bañ ko ñaddee mais dañ leen carrément fu mu taxaw ni lii te loolu ba tey mooy am. Ousmane Sonko nee na patrimoine national suuf si nga xamante ni réew mee ko moom nit ñee ko moom ñu caxat-caxatee ne lu lépp dañ ko nanguwaat. barki alxuraan karim dina ko def. sawaay réew mi li fi nekk ci ay plainte li fi nekk ci ay convocation du xaaj maa la waxal de li fi nekk ci ay plainte convocation du xaaj ak ñoo xam ni tey da nga leen doon yóbbu ci nguuru Macky Sall ñu ni sama yow demal fa la neex lu leer nag laa lay wax. vidéo bii ma leen di waaj a tegal képp ku ko suivre ba pare da ngay ab patriote mayal ma guy gi ay kër yu bari te xam ni dëgg rek lay wax dëgg nag du romb nopp dëgg rek lay doon ba ilaa yawmil basar dëgg rek lay doon xool leen vidéo bi. yàlla na Ousmane Sonko xëy suba teel ne la yow nangam joxañ la billaahi bu la joxañee nga xam ne yow doo star kon nañ xam ni Ousmane Sonko la fi yàlla teg. Naby Vision du jomaay du keneen ak kenn Ousmane Sonko moom la yàlla may maqaam moo xam ne mu ni jomaay la ñu ni jomaay la Ousmane Sonko la yàlla may loo xam ne lu mu laal mu ni moom la ñun sagu Afrique la nekkul sagu Sénégal sagu Afrique la Ousmane Sonko da ngay dem Afrique da ngay dem ci dëkk sax yenn ni ñuy ndama Ousmane Sonko ndax ni mu mel ni mu dëggoo ni mu xamee te li ma gën a jaaxal ci moom lu mu la wax du deñ siibur la lay indil moom kay saay waxal fee ci àll ba rek mais jàkkaarloo Ousmane Sonko kenn moo mën ci moom dara kenn ku ànd ak dëgg di wax dëgg di wax ak moom mu juum déggoo ma de ku ànd ak dëgg di wax dëgg di def dëgg di wax Ousmane Sonko fekk Ousmane Sonko juum xam nga lu war a lool mooy yàlla rek moo koy juumloo mu juum mu nangu ko mais à part loolu amul ku yàlla bind ci kaw suuf ci kàngam nga ñëw di jàkkaaru moom ngay wax muy wax su waxee fasaaxa bi am ci yow bi am ci moom sax amul ci yow mais nañ ko nangul Ousmane Sonko la yàlla teg ci réew mi nañ ko dooleel ñii autosaisir ñëpp xam nañ li leen fekk xaaj bi ay kulunaa lañ ay dëmm lañ xaaj bi ay ñoo raw ay kulunaa ay dëmm lañ mujj nañ dara askan ba mu jeex bëgg nag kañ nga leen daan gis ci plateau yi ñu mel ni ay yemb kañ mais léegi chaque jour yaa ngi gis ci plateau yi chaque jour di bëgg effacer li Ousmane Sonko li mu fi def bi mu toogee ba tey nañ ko génne mais kenn du ko génne mais ne Ousmane Sonko. Ousmane. Naby Vision. nit bu jekkoo dafay baale te nit kenn du ko topp ba ci wiir ba ci miiru wis bi waaw nit kenn du ko topp ba ci miiru wis bi yow yaa war a bàyyi di dem assemblée nationale parce que bis boo ko bàyyi wut bis dina ñëw barki Serigne Ba mu ñu ne nit crise na fa wala amee na arrêt cardiaque wala tension yëg na mu faatu te dafa say moromu bàyyi dañ fa nekk loolu faw nga koy sóoraale say moromu bàyyi dañ fa nekk say mag dañ fa nekk ñi la mat yaay dañ fa nekk mais sa dëgg ji nga nekk di sa dëgg ji dan mooy rey nit il fallait que dëgg bi nga koy xaw a wàññi tuuti man paa bi fa nekkoon démb paa bi nga doon lii démb sagam faatuwul rek ñun sant nañu yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñëri way jur man da wax dëgg yàlla tiitoon naa Sonko démb tiit naa yokk ca la ma jotoon a tiit yenn dëgg yi kenn du ko wax mag yow it nag soo xamee ne mag nga nekk ci ay gone fexeel du wax loo xamante ni nii nit mënees na koo dégg mënumaa jaar ci digg bi ndax mag nga wax dëgg yàlla dama lay ormal waaw mënuma laa wax dellu wax loolu waaye loolu dafa jar a bàyyi xel dafa jar di wax ci biir mbooloo waaw dëgg daal dafa neex waaw dëgg
yal noonu yàlla saxal ci dëgg ba Ousmane arrêté sa dem assemblée bi da nga ray nit barke borom Touba da nga ray nit da nga ray nit de. salaamaaleykum ziar ak magal ak bëggee sa mbokk sénégalais yi namoon naa leen barke Rasulullah mais da nga xam ne nag réew mi bu nekkee nag wax dëgg yàlla réew dafa war a nekk réew moo xam ne maanaam jot warut a bëri chaque jour dañoo war a nekk ci activité di ñafe quoi xam nga boo xoolee par exemple tey Naby Vision gouvernement yi fi jóge yëpp maanaam bu ñu defoon comme système bi ñi nga xam ne ñu bees ñii di def sénégalais bu nekk rek maanaam bi nga teel a jóg ci kaw laal quoi xam nga voilà mooy ñii maanaam ku xool ku am xel bu yaatu xool seen système ni muy doxee da nga xam ne maanaam ñi ngi jéem a jox courage yi nga xam ne da doon tëdd muy dox wala muy toog di dox wan leen ne carrément lépp loo jéemul si sa avenir un jour viendra li tax nga bàyyi loolu nekk ci leneen lu dul lu yomb ëllëg si biir bu réew mi commencé jaar yoon da ngay sonn loolu moo dal gaa yu bëri nag ci réseaux sociaux yi di yóbbu bon xam nga boo seetee réew dafa am nu muy doxee ni muy doxee nag mënul weesu su fekkee ne que nit da nga judd ci réew mi jàngal la réew mi faj la réew mi toone la say mbalit réew mi kii ñu ne réew moomu langue nationale mooy ban langue ñu ne olof la yow en tant que doomu réew mi nga ne préféré woo pour dégg langue nationale mais boo xoolee maanaam yow ak immigration yow ki nga xam ne dafa ñëw ci réew mi di ut yéen ñaar yéen yow même esprit ngeen di yem moo tax doomu adama lu lépp lu di wax fexeel nga jàng loolu même boo demee Espagne balaa ngay adapté wu da ngay jàng espagnol ba mu kii nga dem Angleterre wax na nga dem États-Unis noonu yow nga nekk doomu réew mi nga juddoo ci réew mi màggee ci réew mi nga ne nag doo làkk national loolu moo dal Thierno Alassane Sall ak député bi nga xam ne démb moo toogoon assemblée moom mooy borom Orisi Naby Vision yaa nga Abdou Karim Sall loolu moo leen dal biir assemblée ndax parce que gis nga doomu adama bu nekkee nag yow da ngay wax ci kàllaamay Kocc amaana li ngay wax di nga ko wodd ba ki lay tontu dina xam li mu lay tontu mais bu nekkee nag yow sa jëmba boobu xamoo noo koy waxee ci kàllaamay Kocc maanaam li nga koy waxee bu excès rek maanaam beneen bii ñëw bu dalee rek yow da lay supprimer loolu moo dal Abdou Karim Sall dem ak Thierno Alassane Sall bon léegi Ousmane Sonko nag man de barki alxuraan karim man li ma koy ñaanal yàlla sunu borom bi yàlla na ko yàlla may kaaraange yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla wéral ay njabootam defal ñu ko ñu ñëpp sénégalais nag yaa ngi ndax parce que xam nga Ousmane Sonko pour man dama jàpp ne yàlla na ma yàlla jégal na quoi xam nga malaaka ni muy ñëwee di jël suru nit ñi Ousmane Sonko dafa mel ni genre élément boobu la nga xam ne dafa ñëw ci maanaam yàlla da koo sànni ci politique Sénégal uniquement pour mu jubanti ko ndax parce que gars yi ñoom ba léegi naxaate yi ñu doon nax askanu Sénégal pour ñoom ba léegi esprit boobu moo des si xelu Sénégalais te Sénégalais yi essane tool seen mentalité dépassé na loolu balaa ngay xam loolu nga dugg ci maquette marché boo fa duggee par exemple ni ñi nga xam ne maanaam ñoo gënoon feeñ ak ci marché bi ak ñi nga xam ne maanaam gars yi dañ doon gagné ay marché état di jël xaalis état di ñëw seeni magasin di jënd ñuy téye di leen nax ñooñu lan yaakaar ne fi mu nekk essane toll nii ñooñu rek ñooy taxaw di critiquer naan dëkk bi neexul dëkk bi doxul mais sénégalais bi nga xam ne saa yi mu leer ma ci lu jub ngay dox ak ci lu normal doo mës a taxaw di yuuxu gëm yàlla ngay demee xam na la ko loo am yàlla la loo ñàkk yàlla la. Naby Vision. yaa ngi mais nag nit nag ndax neex ba neex mais yow mënoo ayee sa njël jeex nga ne ceeb bam ba des baag ndox ba dama ciy sotti poson ceeb bi dama koy sànni dem ci def suuf yaa dégg dugub bi dem ci def suuf. maanaam di saboté ba yaakaar na yow yàlla yow sa jëmoo yow gëmatoo ne yàlla moo fi nekk ñi fi jógee bu ñu gëmoon ne yàlla moo yor askan bi mais li ñu doxalee duñ ko doxalee yaa dégg yéen Ousmane Sonko barki Demba Ndiaye lu ne padd ngeen ko fi kaji ngeen ko bule ngeen ko lu ne def ngeen ko ci nguuram seen nguur mais démb xool ni leen respecté biir assemblée kàddu ak tontu la gis naa nag ay nit yoo xam ne man ñooñu dama ragal ne ba temps maam ya ñan doon jàpp seeni maam ñuy jaay ci suuf di ñëw ci tubaab bi di fen ñooñu dama yaakaar ne ñooñu ba jusqu'à présent seeni sët ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak télé yi di jéem a défendre ñu fi jógee man pour man loolu laa yaakaar quoi ndax parce que dama mënul comprendre yow sénégalais nga toog ci télé yi sénégalais yëpp di la déglu wallahi azim même booy am 10 ans sax am na yeneen kuréel kër yoo xam ne mu toogee télé di wax barki Seydina Mohamed booy dañuy xam ne ñii li ñuy wax amul. Naby Vision.
te nag man daa joxe benn tegtal boo xam ne waa yi nga xam ne waa Pastef ak ñi nekk ci gouvernement bi gis nga boo leen demee plateau ay ndumbelaan ay dugg na fi génn gis nga gars yi fa toog kenn amu ci argument xam nga fa leen di utee argument maanaam dañuy wax lu dul dëgg pour yow mi nga xam ne yaa nekkal état nga mën a génne dossier ressource d'origine bi loolu moo leen teg ci plateau yi mais wallahi azim amu ci kenn ku ci am argument dañuy toog seen intérêt da leen di dicté léegi nag yéen ñi nekk ci état yéen a war a am benn intelligence boo xam ne jarul ngeen di justifier dara devant le média boo leen toogee média bu leen éviter xam nga la bëgg ngeen koy wax maanaam li gouvernement bi di liggéey da leen ko fa tudd maanaam bu ñu defee benn forage nee leen def nañ forage dëkk bee bu ñu defee fii nee leen def nañ bu ñu defee lu baax ngeen di wax lu baax la mais ñoom li ñuy bëgg a xam bu leen fa egsi ak ñoom loolu dama leen koy conseillé voilà lii mooy Sénégal gis nga panneau bi ngay gis nii sama ginnaaw lii mooy Sénégal xoolal doomu aadama gis nga ñun dajaloo ci kaw ñii doon wax xeex ñii ñuul ñii vert ñii bleu ñii kii xoolal bool bi nekk ci digg bi bool bi mooy booli bi nga xam ne moom la doon teg ci digg ndab li kër gu nekk sa doom ñëw dugal te kenn du la sippi sa loxo mais division bi ku ko bëgg a def Sénégal li lay ñaan ci barke Seydina Mohamed yàlla boo ci mës a am ndam ñun ay sénégalais nan fier être sénégalais yaatu nan yaatal nan mais nag bu nekkee nag daa am ñoo xam ne ñoom dañoo yaakaaroon ne nguur gi du mës a dañ seeni loxo loolu ndax dañ seen bopp. Naby Vision. ndax ngeen seen bopp dem leen ngeen jéem a respecté sénégalais yi yaa ngi toogoon ci nguur yaakaar ne nguur du jeex nguur gu dul nguuru yàlla day nguuru yàlla rek moo dul jeex mais nguur gu dul nguuru yàlla day jeex tey Ousmane Sonko boo ko déggee ni muy waxee ak Diomaye ni muy waxee barke alxuraan karim dama xam ne ñii dañoo bëgg Sénégal barke yenent yàlla Muhammad moo tax doomu aadama boo leen bañ wallahi am da ngay ci gàcce ngay mujj xool Ousmane Sonko mosoo dégg ci gémmiñam saaga Diomaye mosoo dégg ci gémmiñam saaga même le membre de gouvernement bi pour nga xool kenn koo xam ne mos nga dégg ci gémmiñam saaga amul man nag li may wax mooy Moussa Diakhaté moom li ma leen conseillé mooy bu leen ko topp xam nga lan la gis nga nit boo nekkee un perdant boo xam ne yow yére ba ngay sol sax dan la koy may mbaxane ba ngay sol sax dan la koy may yaa dégg mais yow sa jëmbab soo taxee ngay xas Ousmane Sonko wala Diomaye sax yéen Sénégalais yéen a war a xam ne carrément ne kii jarul tontu bàyyi leen ko mu wax am na ñoo ko dàqoon wax fuuf te noppi nan am na ñu ko leen dàqoon yuuxut fopp te noppi nan balaa may dugal ñu ne Abdou Nguer chroniqueur nga da ngeen war a Abdou Nguer le grand saboteur loolu boo ko waxee ñun Sénégalais yi nan xam ne carrément kii kooku argument amu ko jàngul xamul dara benn. Naby Vision. bon Amendo yow maa ngi lay commencé gis si plateau yi mais na nga xam ni ngay waxee dégg nga voilà bon Omar Faye leeral askan bi yow da ngay leeral wala da ngay lëndëmal donc il faut arrêter sama gars yi Sénégalais léegi yow da de voilà léegi ma ñëw ci làmb ji Bécaye Mbaye maa ngi sa numéro sax bëggoon naa la woo mais dama xam ne du moo la wooye parce que moom mënoon bañ a déggoo ci ay wax Bécaye yow da nga nekk mag nga yàgg ci làmb yow tey boo nekkoon tey mag boo xam ne maanaam yow li ñuy xool ci mag dëgg-dëgg mi ngi ci yow Bécaye yow instant toll booy mbër yëpp yaay nekk seen bàyyi yaa dégg yow waroon nga mën a nekk sax promoteur maanaam waroon nga nekk sax koo xam ne CNG ngay nekk mais Bécaye yàq lépp xam nga la moo tax loolu ndax parce que politique moo tax nga yàq il faut ngeen arrêter politique lamb ji du politique mënuñu heure bu combat jeexee sénégalais du nekk si jàmm heure bu combat jeexee ñi dëkk seen kër du nekk si jàmm mën na heure bu combat jeexee kenn dootul génn mais loolu dafa war a doy. Naby Vision. police nag ni mu doxalee man dama ci ànd ndax parce que nit ki nga xam ne moo war a garder lamb ji bu demee ba ne man ñi war a garder lamb ji du ñëw lamb est-ce que dina am du am te promoteur bu jël responsable pour tëgg ko beneen lu ci am yow la ñuy jëli yóbbu nii rek lañ mën a régler affaire situation yi ministre intérieur maa ngi lay sant di la gërëm li nga doxalee noonu la yow nit ñi si jëmbawam bu la xool maanaam da nga nekk nit boo xam ne da nga jaar gendarmerie formé fi ay gendarme ñëw police di redressé kon dama la bëgg a xamal ne la carrément li nit ñi di wax yëpp ay waxu picc lan bu leen déglu sax yow jooba sa job na xam na naka carrément capacité yi nekk ci yow ñoom xam nañ ko moo tax ñuy jéem a seet di jéem a ruubee. Naby Vision. bon maa ngi leen di sant di leen gërëm sénégalais yi voilà di ñaan yàlla ci réew mi jàmm quoi yàlla def si ñëpp jàmm ci barke yeneen bi jaajëf gaay